ci waxtu ak ñaar tégena fi ci sun studio mbokay assalamu alaykum ñu ngi len di nuyu di len sargal di len wax ne rek ne bi la hibari nga xamne moy pencum hibari di len jajeufal sen andabu rafet bi ngeen de andak Unique FM stationé li ci gëna fess ci bop hibari moy IEC ñom jamono ji commencé nen di joxe li nga xamne moy nomination form yi pour National Assembly nga xamne mom lañ digmal ni ba légui IEC ñu ngi wax ne ñu ngi dëgeural ne amul ben political party bo xamne bu S la mo jotta judu gannaaw bu December force election bi passé Senegal nak ñom jamono ji sign nañ li nga xamne moy MOU ak Gambia Chamber of Commerce fi ci réew mu fi buñ démé ca Daily Observer liñ jotta janga moy ki nga xamne moy imam yi jinak bi mom loi dan nako c'est def ko japon ne mu ngey jaay li nga xamne moy ñax ni ko xamé ci tay gannaaw lolu gambien si nga gambien si ñom ñepp fu nekk ni ñaawlu nañ li nga xamne lolu lañ def ex vice president di Aissatou Ndiaye Seydi fele sa state reception be ba legi ci bopi xibaari police yi jamono ji té nañ fukki nit ak ben ñi nga xamne ay APRC supporters len won ñu ngi len tek loxo mbokay lolu mo doon bopi xibaari fu ñu and ak Franck Fantay dañ leen ko defal ñu leen ko dé defalé rek ñu déglu kaadu askan bi comme niñ len ko waxe rek ci bop xibaari independent electoral commission di IEC ñom sen chairman bi di Aliou Momane Ndiaye jamono gi commencé nañ di joxe li nga xamne moy national assembly election yi nga xamne mom lañ digmal ci ñune joxe nañ commencé nañ di joxe form ci ñune form ci nak free la kenn duko jënd manam amu dara lo xamne loolu lañ sey jaay commencé nañ ko ci 12 of march manam fukki fan dinañ ko commencé nañ ko jamono gi ñu tollu ni ñu né nak ku ci bëgga am mën nga dem ci sen makar yi nekk ci Banjul Kanifing Birkama Kerewan Mansa Konko ak Janjambure ba légui woné nañ né pour dégeural lék li nga xamné moy constitution bi nekk ci Gambie bi fi National Assembly election yi dinañ ko def on the 6th of April manam April su amé fukki fan manam April su amé juroom bena fan ci at biñ nekk ni ñi nga xamne nak bu gëna ñoo boka ci li nga xamne moy election yi war nañu dem jëli seen form yi ba légui nak mu ngey dëgeural ne gannaaw bi nga xamne presidential election bi passé won ci December force 2016 ba légui mom yegut ne ben parti juddu na ci gannaaw lolu Senegal ak Gambia sign nañ li nga xamne moy memorandum of understanding ci Valisa Kër Djula bi nek Bidjilo ci wéri février biñ nek ni ñu ne ni nak dañ ko def pour li def ne pour gis ne digante Gambia ak Senegal li nga xamne moy jaabe jënda bi gëna ra tax sen digante baña am li nga xamne moy tixatixa yi ndaan am ci walum boday ci walum tejj boday ak nu mu tay di duggé ak ñu ñoo gëné ci biir Gambia ak Senegal ki nga xamne nak mom moy imam yi jinak bi mom kérok magistrate bi nga xamne mom ki ñoo oyé Malafi Jaju sa Banjul magistrate court dan nako pour mu fay juroom fukki témèr ci halisu koppari Gambia sudu lolu dina dem tida kasso li tax mu tiyé ko mo li tax ñu dan ko moy dañ ko japoné mom daf doon jaay li nga xamne moy tay manam ñax bi ci réew mi fi way nak mu ne fekke nañ ko ko way mom dafa am ko xamne moko ko denka gannaaw lolu bim waxé ne dafa am ko ko denka koku nak mu ne jamono ji ñuy wax ak yeen dafa dem ci li nga xamne moy bakwe manam dafa jaar dem Libya kon nanguna ne mom xamna li nekk ci baak bi way nangul ne mom moko mom gannaaw lolu ñaan nak nga xamne moy magistrate bi nga xamne moy Malafi Jaju won ko ne mom de li de nekkul lo xamne jikoom la mba def ko lay def mom ci family bu mak la amé family bu mak la joggé té fasout yéné musu ta fasiyene pour duga ci li nga xamne moy jaayam ñax bi ni li accident la bo xamne dal nako rek té mu ngey ñaan code bi pour su ko défé ñu jéggal ko ci li nga xamne mom lool la def ni ba
legui ci Daily Observer Gambien si nek ci bir ak biti rew ñom jamono gi ñaalu nañ li nga xamne moy gatcha biñ tek former vice president bi di Adja Aissatou Ndiaye Seydi ki ci genn ki jité lolu moy Tuku Diallo mi nga xamne daf ko defoon ci goudi gi nga xamne moy Ivy Independence Anniversary ba nek sa Senegambie Hotel ki nga xamne moy honorable Sidi Ndiaye mi nga xamne mo yolé mo yoré cadeau Alliance for Patriotic Orientation and Construction APRC mom bim don waxa ki nga xamne moy reporter observer bi ni ñaawlu na li nga xamne lolu moy li gay def ki nga xamne moy vice president di Adja Aissatou Ndiaye Seydi mune li nekkal lo xamne better nako torop te mu ko naharlu ci li nga xamne mom la Tuku Diallo def mom mi nga xamne mo jité ñaawteef bi ñu def ko ci ñu tek ko ci vice president bi di Adja Aissatou Ndiaye Seydi former vice president ñu té lolou sax waruñ waruta nekkal lo xamné nit ñi war nañ ko def parce que ki dafa nekkal nit ko xamné dañ ko invite biñ ko oyé pour mu dem té Adama Barrow ci bopam moko invite momi nga xamné moy njiti réew mi té Adama Barrow di président Adama Barrow mom kaadom boko deglu dafa né ñu faté li nga xamné moy ñaawté fi diko téglanté ci kaw ndodu kenen ku nekk ñu jappanté ñu doon ben ci réew mi fi ndax té lolou moy yobbu ci réew mi kanam ki nga xamne moy Mr Khalifa Sala di spokesperson for the coalition biñ ko contacté mune mom de li kat nekul lo xamne yegg nako way contane na trop ci biñ ko ko waxe parce que dina dem mu gema wax coalition sen reconciliation team bi pour wax len ne li kat nekkana lo xamne amna ci rew mi fi loya bi ñu oyé Ibrahima Diallo mom de wax na né Aissatou Ndiaye Seydi nek na nit ko xamné ken waruta tek lo xamné ken waruta rouss lo ken surtout ñi nga xamné ño fi nekkon té jité ñu nit ku nekk nak am nga sa right pour nga wax lo xamné moy ngañ ñi nga xamné ño la jité mba ñi nga xamné ño nekk nit yo xamné ya len tek fu ñu ligéyal la ci kaw lan ci kaw yar ak tégin bé taxna waro daanu ci kaw ken mba ya ha deri ken parce que dëkk bi loi bi amna fi té loi bi ku ko def nangul lolu ñu bari sax njottu na né ñu bari sax njottu na né ñu bari ñuy def façon jiko bi ni dañ buga mel ñu buga tal dika bi parce que gis nañ né ñu bari ñu ngay def yi ni pour yaha jama di nga xamné mo amé réew mi pour yaha contante bi nga xamné loolu lañ am ci suñu réew mi fi té mu wara nek lo xamné ñun ñepp ko wara moytu ku melni vice president loya bi sa wax na né war nañu former vice president bi war nañu try sa ñu out ko li nga xamné outal ko li nga xamné moy security manam ñuko garder ci place yu mu wara dem parce que mëso na jité réew mi nek vice president ganaw lolou mbokay police nga tiewon nañ fukki fan tiewon nañ juroom ben fukki nit ak ben ci ñi nga xamne ñoy APRC supporters ñi nekk fele sa Kamfenda village sa West Coast region APRC supporters ñu ne tie nañ len fele sa Bruce bi ñi ñu nga bu yam police station ganaw bi nga xamé né dafa amone ñi nga xamné dañ joggé won fi ci coalition bi ñew support ñew sétan ci independence bi ñew délu am cadeau yo xamné joggé na ci ñom bé gaay jot fess saganté bé police yi jot sé jog daadi tié fukki nit juroom fukki nit ak ben ñi nga xamné ay APRC supporters lañ ñoñu wax nañ né sa amna ñetti jigéen yo xamné jamono ji ñu ngi Bruce bi police station té ay jigéen lañ ñoo xamné dañ am ay doom yu ñoo nampal té ñu ngi tok fofu nonu ak seeni doom fo dé compte mi nga xamné moy police relation officer bi on the 19th of February 2017 wax na né dal mom jotna report ci fu ñoo ki ñoo oyé Lulu Sagnang sa Queen la village sa Lower River region di wax né ñi nga xamné dañ joggé won ci independence bi buñ doon delu amna ño xamne dañ leen jotta sani ay cadeau yu ñaaw be gaay sagante fa jot fa sax he ñu daal di leen jappa daal di leen yobbu fi nga xamne moy police station ya nek sa kan a buyam ak Bruce bi waye nak mom PRO wax na ne ci juroom
fukki nit yi nga xamne tienañ len 26 bi yeb manam ñaar fukka juroom ben bi yeb ay xalé lañ té jamono ji tienañ len ñu ngi len tek ben place ba paré ñu ngi dimbalé police ci seen liggéey waye mu né nak ba légui confirma guñ né manam xamagu ndax ñom juroom ben fukki nit yoy ak ben ñepp ci APR ci supporta ci lañ bokka bi legui degeural na office of the inspector general mu ngey yegal public bi ne mu ngey yegal askan bi yeb ne ñu bay sen xel te xamne deka bi fi loi mo fi nekk mbollem ko xamne ya nga li nga xamne moy loi rewmi loi dina la tek loxo bu ba te dina la yobu fi nga xamne fala mbaxana nekke bena mbollem lo xamne moy daan bi war ci yow dinañ ko def ci yow kon ñu bay xel ci lolu xamne deka bi dafa am loi bañ ko jalgati di daanu ci kaw nit ñi ba di def naka sudu nonu mbokay yoy ñoo doonon bopi xibaar yi nga xamne yoy lañ leen fi amal am ñu fasiyene rek pour duga yeen kom niñ ko dey defé li nga xamne yépp tay liñ fasiyene pour waxtane moy li nga xamne gambie bi yépp ko ñaawlu ñi ci biti ak ñi ci biir ñu seet rek naka la ñoo def ba nga xamne fason jiko yi daxane ko ci réew mi fi ak lan mo ci seen xelaat ak naka lañ ko wara jël manam li nga xamne moy vice president mi nga xamne mo fi nekkon di adja aissatou ndjay seedi am ñu nga xamne dañ ko tek gatcha gu reuy gannaaw biñ ko invité pour mu dem fele ci sénégambie réception bi atta nagn ko wax nagn ko cadre yo xamne sa nissan jot na sey gis bopam lol nenañ lolou gambien yi ci bir ak ci biti ñepp dañ ko ñaawlu tay nak lolou lañ fasiyene pour waxtane ndax te rew mi ñun ñoko bokka ñi nga xamne ñoñu fi jitu won ndax ban façon cieur lañ leen wara jox ñi nga xamne ñoñu jitel jamono ji ban façon cieur lañ leen wara jox ak ndax ñun ci suñ bopa suñ jiko suñ ada ak suñ ciosan ak suñ yarte may nañu façon yoy ñuy def ko ci kanami askan bi surtout fi nga xamne aduna bi yepp fa dajalo ngay tek nit gacha ci gacha ci lo xamne manam duma wax ne jaruko way comme nima ko day def redina baye askan wi nga xamne ño yoré sen cadeau suko defé ñom ñep ñu contribute ci li nga xamne moy programme bi 7355377 moy number bi amna ku nekk ci line bi already assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah minte naka ngeen def sante borom bi rek tour bi man alhaji ba jere jef waaw ñi ngi contane ci programme bi news bi amna solo trop ñu la girem bu baax jere jef girem waru jibi jerejef minte li nga xamne loolu lañ def vice president former vice president naharina aduna bi waxuma la gambe way aduna bi ñepp la nahari because of li ñun ñi ngay disgrace suñ bop ndax lu tuti lu ndaw kilifa la bo xamne ñun ñepp ñoko wara respect ñun gambians degal ñun gambians nañ bay wa xel xam liñ wara def ndax amna lo xamanteni yang ko def fekk yow yaangi yaaxal sa bop degal because of so gisé president invite ko xamna lu tam invite ko fa pour rek walé né ñun ñëpp gambians lañ ñun ñëpp ben lañ kon nañ bay waat suñ xel xamné amna lo xamanteni ñu line ba dokna 7355377 ñu ngi la gërem di la santé ci lolu rek lolu amna solo torop assalamu alaykum wa rahmatullah allo may nga wa allo assalamu alaykum wa alaykum assalam bro nakam santé rek ñu ngi dégg ta programme bi non jëlé jëf am programme ni na lo wax yépp bi ci dégg rek ok ñu ngi ñaawlu am action bu am non ci wali lu def non vice president ndax té lu won bon kilifa la dëgg la do am na yene am na jaru ko ñu dess dina ñëw ci pour comme di xatal nit yi wala di topal nit yi ci am na loolu lañ def ak yoy non ci ñen dañu def loolu di sadalo suñu bop dëgg la ñu gën am solo rek moy dañ faté lu faté yépp dëgg la ñu gëd loolu ci lo xamne moy jëma rew bi kanam man bu yam la dika dëgg la waaw so da nga gis ne bro dañ wara dara suñu xef yalla rek jël ndogal yalla rek waaw ñu nangu mo gëna am solo xamna li yalla dogal non la mom non la ye ken munu ci dara ku nekk nak ko faral yow ya xam and ak respect ak sa xam nga deux wi dal dama mo fi am nañ ko continuer ko non rek mo gën mo wara nekk role police parce que li mu ngey jégi dayo fu nekk ni tay sax man rombana marché bima liggéey ci suba gis na xulo bu tar bu fa nekk ci digante APRC ak coalition supporter ki ne ni la kale le nale la lan mo wara nek role police jamono ji parce que affaire jangi gay nguldi dañ wara gina on sang ebal nit yi waw
taxawal mbotay bo xamne comme lañu wone dafa dox jamm ci digaté nit délo ci xel amna mbotay bo amna wa té wara duggal ci bir nit yi du wara MC radio la dañ wara duggal ci bir nit yi ci dëkkay hobbi wala sanga waral nit yi ñu délo ci xel ci yalla lu passé passé na ñepp ñu jappante parce que ñu ci société ñu neen ñu ñoy demanté gënde ñu ñoy demanté dëj wala sanga lu ñu xew ñu neen ñoy dem amul ci société du dollar amul lu fi ñu xew ñu sadikandor ñoy jëm so yow fégué yaay amantay sa dekandor ko la ma lolou dina am ye du musa am dafa metti dama faade dama tegg affaire politique bon ni djiblu ci yebbu rew mi kanam amna deug ko bokk amul dollar am xolof amul sote ñepp ko bokk ci lo xamne moy yebbu rew mi kanam you know degal bro ham bro ha degal lo ngi ci bo ham gaay ni wara dugg ci bir nit yi ñu xam won nit yi won nit yi degal li passé na patte ñu ñoo ñu yok ay deena lañ do la upp kay mu ngi upp mu ngi upp sanga dañ wara djub dugg ci hobby radio sax radio rek radio doyun télé doyun dañ wara dugg ci bir nit yi bu baax ci kay di wax nit yi lu wara lu passé lolou passé na ñu ñëw ñu jëblu ci loolu loolu dal mo gën amna solo waaw jërëjëf bro thank you very much ñu ngi la gërëm di la santa sa cadeau refet na affaire ba nga uppal loxo té dëkka bi ñun ñëpp ko bokk dëkka bi ndaw na ndaw bo xamné buñ fi naré utanté rek manam fi ñëw mujjé duñu nara né assalamu alaykum wa rahmatullah hello hello na nga def hello hello assalamu alaykum wa alaykum assalam man aïssatou ndjay ma nga xolé baaju aïssatou ndjay jërëjëf ñu rafetlu programme jërëjëf jërëjëf ya boy sama bay fere da li fa def lu metti la lu metti la de du ko jaw do wara xamne ci crise la hmm xamne dafa am yaay deug la bu sangé sama bay fere da hmm amna bopam la saga hmm dañ jappala te ñu liggey rew mi hmm non la president baro wax deug la way nekk di ngagne di saga hmm amu ben chance amu chance de ya boy ñepp nak fuñ politique bo pare hmm mon nañu gis len rew mi dem na ci kanam hmm liggey nañ ko mu rafet deug la ñu bay nga ñaan té di ak sagante deugal amul solo marché di nga wax ni man ba tabé ba dama dem marché hmm nek fa ciolo amna xex bi fulo bi tax mu tagé billahi dafa metti dafa tar tar na metti ba té di amul ben chance amul chance de dañu liggéey rew mi li président di wax hmm ñu bay sagante di hmm so gisé baro président baro invite sama vice president hmm jama rek la bugga jama la bugga ndeysan jama la def lu ko def té kenn du ci mu ndara waye so gisé mu bay foma di jëm bi tok fa hmm jamala buga kona ñun ñun wa baaju ajum gambian ci hmm ay bencer jama bobu nonu amna solo ñu mëna liggey rew mi hmm rew mi mëna jël sa karam jërëjëf aïssatu ko jaaro na mom li def lu ñaaw la te metti def ñaaw na torop ñaaw na torop wa li def ci pon la torop hmm hmm way so respect ko say do mëna respect yaay jaam parce que so defé li ñeneen yi dañ ko gis fokk na lu jaar yoon la ko ñu wara jël step ay wara jël step ko jaaro wara jël step hmm ay wara jël step bu ba hmm sama ap ap support do ñu adress ak coalition bi hmm duko jaw def ci wara boka waaw deugal la ñu bitti philippe ko def sain duko def duko def kay jerejeuf la bo mak la du xale mak la wax def lu melni wax dekk ñi tan ko ñaaw ñi tan ko mititlu ko melni ay sama presse way presse war ko def li ñaaw li ni wax dekk philippe la mak la war ko def li ñaaw li ni deugal la ya boy da ngay jox ak duko jaal parce que ñi xam nga duko jaal la ñi xam nañ ko waaw jerejeuf ya boy thank you very much ñu wa bandu yeb ñu wa bandu yeb jerejeuf ambadi ngolu bin ka men ka chadro wolen ko me yalon ka tele ketanu na vice president membe nyandu aissatou ndjay sedi malo mel lakang brim president baroya invite pour aita anala molie ka cha bimbe wolé ka cha kam bin momo dalaf tek la ñing ka chatu do 735377 wolam number ti be men call la mbé assalamu alaykum wa rahmatullah allo assalamu alaykum Hello. Hello, assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fenala. Fenala. Turbi ak foño woyé. Mangi tur ngari. Ngari. Mangi santay ngari. Ngari njay, ya jata. Man nak duma tur. Do tur tur kay. Ay parce que li ma diga. Mhm. Lu mun ta ñaka fokh mu ne. Fokk mu ne kay waaw so dege ñu ne natu hmm ci la na rek la wara teggu hmm moy sa la wara teggu moy ki tege ki soxla hmm goko rek la tegg natu hmm way amna yaakar ne natu bo fam ko tegg hmm lola du ko wara mu ne jek xam nga li tax hmm parce que ñu ñang ci bir nit ñi fi xamante wu deug la té suma life yépp ma ngi ut nit ci bir nit ñi hmm
te dan na wax ne gis na ñaari nit ci biir suufi Gambia ñuy dox ben façon yi doxi gisuma ko ci suma wajur yi te gis na ko ci kiño ki ngeen tula turam ak keneen ki ñeekat ki ngeen ñeekat tula turam ne mo ci ñeekat dugal la meñam te koku nak dina tula turam yi kiño Khalifa Sala nga Khalifa Sala ñun la won sa banjul mo dugal ci 32 khadim tin bobu ma ngi rasta ñene ko ki moy ngari way dafa uti rasta ma ngi nga diga parce que ni ma xamone dama nekké xalel xamé ñeñ ma wax ngir lool la ciuss way construction lool la def ba ñew ci contrat légui toujours dina dé joxé suma contribution toujours wala li yeb di xew parce que ma ngay gis ni ñoo xamé né ñun suñ xamoon né ñun dañ gom né ñu ci diiné xam lan moy diiné fokk na né ki da di dina xamé né tay mom la aduna tira di ñun waru ñoo sank ngir nañ leen delu wa suñ bo parce que na ku nekk ba nga jido ñew gané ci li nga ñew moy da nga tida rek mënu lo yëngatu lutax yalla def la nga tida rek mënu lo yëngatu ngir ci lim la tek muy aduna lolu tida di waye dañ day fogné nit mo tida bi mota barka de ba ma ngay dugal ci ben programme ci tin limit ma bor bi wali waaw ko bor bi wali xamna né lima don mom la don ni ñoy dof yi parce que tay ñi wax yeb ñoy ñi mus ñoy ñi ew ñom ñoy ñi am xam xam mota ñun ñi ngi la nga mu ci ñun dof yi di jangé ci ñom di gis liñ tek degala mu uté lol ak li yalla tek ak li diiné tek bible bi gisatuñ ko gisumako gisatuma alquran bi lu ñu ko la ka diko faam faaje diko tassare way su ñewé ci dundin bi billahi wallahi dama ñep deglu dama ñewal suma rew bi ma jido 20 di play suma quota since 1970 up to date ma ngi def construction wa do ko gatalé because line ba ni xat amna ñu bëgga duggal wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa wa jërëjëf wax nga lu am solo am nga rek nga wax lu am solo tay li ci gëna important moy nit ñangi dañ wara délo wat suñ bopa ci li nga xamné moy diiné gi ñun ay julit lañ ay christian lañ ak ay muslim dañ wara délo suñ bopa ca yalla su boba téréri bi yépp am du nekkal lo xamné waye dag dinañ jël koola bi joggé angleterre parce que dañ dé contribute ñu ne ko assalamu alaykum wa rahmatullah. Hello. Hello. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello. Hello, yang madega. Hello. Adine ko jelas akanam tuti. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na def. Santa borom bi rek. Ni rafet lu programme ni machallah amna solo te war nañ ci mëna jëlé ngirëng wax ci ngirëng kan inshallah jërëjëf li nga xamanteni ñu fa lañ tollu instant ni ci depuis moy développement moy liguey dédu ay pro ay tëccu ay xex dëgg la lépp ci ay affaire da xex jàngé war na romu fofu instant bi ay ci bi la ci la la ci féla bok ci féla bok bu politique bu dé politique amna ci féla bok ñu politique bu politique jéxé lañ faté affaire de politique ñu liguey dëkk bi liguey la sax la ñu mu dañu rom tay gamé dafa laaj développement développement bu ri la laaj ndaw yi am liguey ni ñi am xey xam nga li ci yaxoon ku ne xam na li fi xewal waye bëgg nañ ko baye yoon yoon dina def ligéyam gën na fay bopum di sonata bop ñu di ciow gamé soxlu ciow wala di passé ñu grawé won ak ñu yalla rafetale yi ciow xañu fi xañu fi yalla ñu rëm nañu ñu suñu bop di ngeen di passé ñu melon ak ñu ko ñu yalla ñu rëm rafetal ko jërëjëf ñu rëm suñu bop ngir yalla ta bolé xol li jëw dëkk bi ngir yalla jërëjëf ñu dëkk bi laaj ñu ay xlo ay soté ba ay olof ay bala bi amu solo ñu dimbalé nit ñi dugg ci biir dëkk bi dugg ci biir nit ñi sensibiliser nit ñi wax leen lan mo xew lan mo fi wara am ak ci ban ci ban tollu ay lañu nekk Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalamatullah. Tudu def. Santa borom rek Uncle Fadis. That's good.
mangé déglu you know programme bi you know ngay waxtane ni waaw amna solo sax pour yeen yi nga xamné yeen nek ci diaspora bi lan moy sen reaction ñu mën ko xam because gam yeen yi gis nañ sen reaction té news bi woné ñi nek ci biir ak ci nek ci biti yeb ñaawlu nañ ko yeen ñaawlu bobu naka ngeen ko défé yeen mi nga xamné yeen ñeena ndika ay ci biti rew man liggéey kay la nek ni sax waye bo gisé ma jël suma time di call ni dafa nekkal lo xamné luma metti la té doy war la ñun african lañ ñun gamel lañ dañ ñu yaré ni mak dañ ko la jox ciir sëñ ngaay séri mak la yaay la mam la okay té nit ki bu la magé ben fansa dañ ko wara jox ciir li nekk na lo xamné man bama ko gisé dama ko ñaawlu luma gëna metti dañ ko def facebook adress yépp diko gis lolu mu ngi disqualify ñun daf ñoo disqualify ñun suñu no ñun enaka sara sagal mo ne fi election bara election bi apply wada gis nañ ci demonstration ñu tal juma ay tal jaakay ba ma ki toge deglo ñu jappat ken dañ baye lolu mo democracy mandela the same thing lan la wax we can forgive but we can forget you know ñun yar ko ken waaw te gambia bene kër la da nga gëna ci neeg bi duggal ci neeg bele bo gestu be gestu wa ka nga laal sa da ngeen boka so lolu xajul gambia dañ wara and amne ñepp gambia lañ dekk bi ñoko boka su baxé ñun ñepp la baxal su yaaxo ñun ñepp la yaaxol so su lolu li fi ne dañ wara tok ñu nekk ben ñu seen ñu liggé suñu dekkal ñu gema faté demba te gestu elek waaw gestu elek parce que bu ngey tok ne dañu xéxanté dañu ngañanté dekk bi du dem kanam li du neex baro du neex di entire coalition du leen parce que coalition bi du ben parti rek waaw ñom sa su fekké ne buñu won jaama sa buñ bëggut won jaama sa fokk mané baro din président baro dina invite vice president bi bo gisé mu invite ko kay jaama la buga di ñu ñaawlu nañ ko wadigaane yaa pour mu gacha la nga wara to fi sax waaw mu ngey oppa nga oppa ñu gis ne jamono ju marché geek fu nekkala xex bi de nekka jamono ji mom affaire lu tar na dafa doy waté fokk naane kelifa bañuli kelifa gamé yépp la wax war nañu jox ci li waxtaan ci government bi ñu tok ñu waxaat war nit ñi délo ci sen xel amné gambia ñepp la jerejeuf souleyman waaw gambia ñepp ko bok jerejeuf souleyman sa wax sa cadeau refet na waaw ñu la gërem di la sante nga ñu diaspora bi yeb ñi nek angleterre fofu ak ñi nek sen bor yo yeb jerejeuf sa wax refet na waaw jerejeuf thank you very much souleyman waaw koku moy souleyman